rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéene kay. Abdoulaye Bopp Yalmin Nafio. El Hadj Mexemen nam yiteke naka waa Ndofane la gën sama dëkk cosaan. ñëpp a nga fa ñu ngi ci jaam ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf am na solo. tey Rouge Bordeaux la. waaw. tey Rouge Bordeaux la ah. da ngaa bokk ak Gris Bordeaux. waaw xam naa ne nag Gris men na. waaw Gris bi supporter yi bëgg mu tekki ngembam. Gris de xam naa ne dañ ko joxagul notice bay daan rek. loolu ma jege woon. nga jox ko kon nii la ñuy daanee mbër. non kon Gris dégg na la. yaakaar naa dina la woo. Bordeaux waaw. ayca yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëy ndoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëy di ñu dégtal ki nga xamante ne mooy député Farba Ngom mi ñu ne ëllëgëm mu ngi ci loxoy député ya ne ci assemblée nationale Farba Ngom googule pôle judiciaire financier bi mu ngi ci ay tànkam yéen kaa bi gis ne justice bi nag jot naa dooleel Ousmane Sonko ancien juge dem am na ci taxaw seetlu ga mu def jàpp ne politique bi war ñu ko dugal ci pôle judiciaire financier bi ndax buñ ko ci dugalee rek mooy dañu delluwaat ca la woon fa woon mu ngi ci yéen kaa bi di Walf quotidien 24 heures yéen kaay. Farba Ngom ci jamono ji ma nga nar a teeri ji ca commission ad hoc foofee nag lañ koy muuree mbalaanu kiiralaayam xañ ko écharpe député am ci assemblée nationale bureau assemblée conférence des présidents jot nañ ci amal dajeb démb ba tax na commission ad hoc bi daañ ko taxawal ci lu yàggatul plénière bi ajuma ji lañ koy séntu bokk na ci ngir xañ mbalaanu kiirlaay Farba Ngom mu ngi ci yéen kaa bi di 24 heures ci xëtam bu njëkk. le quotidien yéen kaay. le quotidien ne Farba Ngog daanaka ëllëgam ma nga ca loxoy député yi assemblée nationale war cee addu commission ad hoc bi dañ ko taxawal tey ji bokk na ci ay ñooñu Farba Ngom ak waa APR xam leen ne duñu seetaan mukk ñuy sànq seen naataango Farba Ngom jóg nañoo taxaw ngir jàmmarloog nguur gi fi ne ñaawlu politique gañu ne moom lañ ci laxas bëgg a xañ Farba Ngom ndombol tànk député am ci assemblée nationale. Tribune yéen kaay lu mu xëyee Tribune ne ci jamono ji lu aju ci Farba Ngom googule daanaka Ousmane Sonko am na revanche ci meeru Agnam jëm ci li nga xamante ne moom lañ ko nar a toppee ci alal ak itamit li nga xamante ne mooy xañ ko ndombol tànk député am ci assemblée nationale ngir yoon war ko mun a déglu commission ad hoc bi dañ ko taxawal ajuma incha allah plénière groupe parlementaire takku wàllu takku nañu ba dëgër fas yéene dooleel ak taxawu ki nga xamante ne mooy Farba Ngom ne duñ ko seetaan ñu koy sànq ñaawlu doxalinu nguruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne politique la ñu dugal ci bile dossier Farba Ngom bugg ko xañ honorable député gamu doon yor bi mu ngi ñuy dégtal mbirum Tahirou Sarr ak Farba Ngom ñoom la ñu joxoñ baaraamu tuuma trésor public ak la mu jot a feeñal ci ay milliards ñu tudd ca Tahirou Sarr ak Farba Ngom yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom yor bi l'observateur El Hadji Mouhamadou Biteye mu ngi ñuy dégtal mbirum blanchiment d'argent te mu toll ci téeméeri milliards yu toftal ñaar fukk ak juróom ana naka la ñu jëlee xaalisu askan wi dugal ko ci ay société écran Tahirou Sarr moom ak ay virement Sentif jot na koo feeñal xaalis goo xamante ne jaar na ca CBAO ak Ecobank bu ñu sukkandikoo ci l'observateur Vox Populi ne lu jëm ci xañ mbalaanu kiirlaayu député Farba Ngom yéen cabinet majorité bi Pastef am ci assemblée nationale tam danañoo def seen liggéey jëmee ci Farba Ngom commission ad hoc ba dañ ko taxawal laata ñuy fësal seen calendrier Amadou Ba juróom-benneelu vice président bu assemblée nationale sàkku na ci naataangoom yi ñu def ndànk bañ a baral mbir yi nañ ci tey bañ cee gaawtu te teg ko ci anam yi gën APR ñoom fas yéene jàmmarloog nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko pôle judiciaire financier bi ex juge dem wax na ci ñaawlu politique gañu ne moo ca tàmbalee rax mu ngi ci yéene kabi di Vox Populi. gannaaw observateur ak Vox Populi bi nga dëxëñ da ngay dem ci Source A. Source A mu ngi ñu dégtal ne Farba Ngom mu ngi ci danger ci jamono ji ay fanam ay guddeem ñu ngi koy lim ci assemblée nationale ndax ci waxtu wi li nga xamante mooy commission ad hoc bi jot nañ koo samp lañ ca jublu mooy fexe ba muri mbalaanu kiirlaayam ci assemblée nationale yéen a bi di Source A xëy di ñu dégtal xibaar gu neex goo xamante ne tàbbi na ci ndoddu Samuel Sarr mi ñu teg loxo boobu léegi ci coowal West African Energy yéen a ne rapport gu bees contre expertise gañ ca def tax na la ñu teg ci ndoddam mun naa oyof lool mu ngi ci yéen a bi di Source A Sud Quotidien
mu ngi ñuy dégtal El Hadji Mouhamadou bi tey lu aju ci càkkuteefu premier ministre ci ndajeb conseil des ministres gi weesu ne lépp lu jëm ci wàllu projet mu ci dogal loolee nag ay expertise ñoom ay expert jot nañ cee joxe seen xalaat ku mel ni Mor Gassama ak Souleymane Keita kenn ku ne ci ñoom jàpp ne googule doxalin mun naa jaar yoon waaye nag daanaka teg nañ ci wante bu fekkee ne jor gi ñu dénk wàllu finance ak yeneen ana lan mooy doon liggéeyam su booba mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien la si yéene kaay nguur gi bëgg naa beesal transport fexe ba gën koo ñongal am na yeneen ligne de bus yoo xam ñu ngi ko ci xaar bokk na ci autobus lu toll ci ñetti téeméer yu toftal juróom fukk ak lu toll ci ñaari téeméeri milliards yu toftal juróom benn fukk ak juróom ñett yéene kaa bi di las boo ñu ko yëggee mu ngi ñuy dégtal yi tamit umma islamique bi xëy di fàttaliku ganees yi àddina Mame Baye Niass yéene cabinet fayda bi daanaka yóbbu na ko fépp ci àddina gi ambassadeur bu Sénégal la woon tax na ba ñu bari ci àddina gi ràññee Sénégal ci wàllu diine mu ngi ci yéene cabinet di las Direct News El Hadji Mouhamadou bi tey étude njiit ma la xëyee ne gannaaw jéego yu mag yu ñuy def ci wàllu BRT bi bëgg nañu nag songo li nga xam ne mooy réseau transport en commun ngir gën koo ñongal filek 2029 bu ñu sukkandikoo ci njiital étude critique mu ngi ñuy dektal jéego yu mag yi nga xamante ne nguur gi def na ko ci wàllu njàng meek njàngale mi dugal anglais bi ci élémentaire bi tàmbali naa jur coow am na ci ay jàngalekat yu ci àndut ne daa am waxtaan ak jéego yu ci waroon a jiitu laata ñu koy jëmmal yéen kabi di critique moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Le Soleil yéen kay. Le Soleil El Hadji Mouhamadou bi tey Mauritanie ak Sénégal la xëy waxtaanee loole nag jur na waxtaan gu yaatu ca Nouakchott diggante premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko mi joxante loxo ak El Ghazouani bu Mauritanie la ñu bëgg mooy fexe ba jokkalante ñaari réew yi secteur privé bi mun caa gis boppam moo xam bu Sénégal moo xam itamit bu Mauritanie. ñu jeexale ko ak enquête. mangoog lu mu ñu enquêtal mooy ndaw ñu bari ñu ngi sànku ci paris sportif yi xeetu po yooyu nga xamante ne dañ ci ñàkk seen xaalis lim bu takku ci ay ndaw sax jëlee nañ ci ay bor yu diis gann ci seen ndodd yéene kaab yi du ñu dégtal yi tamit ñàkk yoonal gi ñu ne moo am ci paris sportif yooyu leen nañ leen waroon a aaree saytu leen moo amut ba tax na Pape Samba Kane di taskatu xibaar écrivain jàpp ne ni lii di cocaïne ak héroïne ni ñuy def ci doomi Adama di ko sànq noonee la paris sportif yi di sànke ndawu réewum Sénégal ndax ci jamono ji deseetuñu koom te ba léegi amaguñ ci ndam mu ngi ci yéene bi di enquête yema fi muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man